coowul pétrole ak gaz bu Sénégal bi nga xam ne ñoo ngi siy tudd Aliou Sall, Macky Sall, Franck Timis ci lu jëm ci ay loxoor ak i njaaxum ak i njuuj njaaj ba léegi ni coow li ma ngi wëy yéen kaay gi di Sud Quotidien ak L'Observateur ak Enquête mu ñu xamal lañu kuréel gi di aar la ñu bokk niki démb ñoom ñoo ngi woon ci géejawaay ci mairie bu Aliou Sall doon ko nag jéebaane waaye nag seen ndaje moome daal picc nekku fu woon maanaam nag yaraaxoon na lool ñi nga xam ne ñooy aar la ñu bokk léegi nii nag seen doole ma ngi wàññeeku bu baax a baax seen manifestation yi ba ñu koy doog di commencé nit ñi doon nañu ñëw waaye nag ajjuma ji nga xam ne moom la ñu génn bi ñu defoon ci allée Centenaire ak bi nga xamante ni moom lañ def ni ki démb ci ajjuma ji ka géejewaay picc nekku fa woon yéen kaay gi du Source A moom nag la mu ko tuddee mooy ab humiliation ñoom daal nee na ñu aar la ñu bokk ni ki démb nit ñi dañu leen a daal di du mooyu fu malaat la mu xam le nag nee na ñoom daal danañu continuer di mobiliser ndax nag dañoo bëgg lépp loo xamante ni ay njaaxum la ñu koy tudd ci pétrole ak gaz bu Sénégal mu daal di leer ba tey ci wàll woowu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Timbo di nijaayu Macky Sall moom ni ki démb ma ngi woon ci dikk division des investigations criminelles ndax nag Abdoulaye Timbo moom nijaayu Macky Sall ak Aliou Sall ay jamono moo nekkoon gérant société bi di Agritrans te ñu ne am na benn versement boo xam ne toll na ci $250,000 moom Abdoulaye Timbo la mu xamle nee na jamono ji nga xamante ni mooy nekk gérant bi amul benn virement boo xamante ni yëg na ko bu dugg ci Agritrans ci Libération yéenekaay moom la mu xamle nag nee na daal li ñu ko doon laaj yu bare bari daf ko umpale maanaam xamu ci dara te nee na Agritrans amul benn activité boo xamante ni def na ko ci biir réew mi wala bitim réew Sud Quotidien mu ñu xamal lan ñu couverture maladie universelle am na bor bu toll ci 19 milliards Mansour Faye mi nga xam ne moo ko jiite jamono ji nag ma ngi koy jéem a lijjanti ak nan lay def ak moom Sénégal Tunisie niki suba la yéen kaay gii de la Soleil mu ñu xamal nañu équipe nationale bu Sénégal jamono ji soreetul ngir nag jël li nga xamante ni mooy CAN 2019 bi Vox Populi moom la mu xamle nee na 90 minutes moo tee Sénégal dem final enquête yéen kaay mu ñu xamal nañu en tout cas li am ba des mooy Mbaye Niang ak Mbaye Diagne ñoom boo muytulee duñu bokk ci match bi yéen kaay gii de Le Quotidien mu ñu xamal nañu en tout cas Sénégal day daje ak Tunisie waaye du am 9 xanaa kay mu jël Sadio Mané samp ko mu nekk 9 ba pare nag jël Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr ñu fubal ci couloir yi Alain Giresse moom nag ci boppam ak Sénégal revanche dëgg la ndax Alain Giresse moom nag jiite woon na équipe nationale bu Sénégal waaye xuloo ak mbiicoog mbaaloo mujj sa ba mu daal di dem journal bi mu ñu xamal lan ñu Alain Giresse la mu xamle nee na dina def kem kàttanam ngir gagner Sénégal Observateur mu ñu xamal lan ñu match suba bi kay diggante Sénégal ak Tunisie ay revanche neen la yéen kaay gi de l'Observateur ne bu ñu gagner Tunisie dem ca final ba su ko defee ñoom Sadio Mané mën a tolloo ak génération 2002 sunu lamb mu ñu xamal lan ñu arène nationale tey jii dina toj ndax nag Boy Niang bu Pikine ak Lac de Guiers numéro 2 Guédiawaye tey jii ñooy laale journal bi mu ñu xamal lan ñu en tout cas li am ba des mooy Boy Niang bëri na ay mbër yu dëkk Guédiawaye yoo xamante ni daan na leen tër leen jàll jéggi ñu daal di koy jeexale ak imam Massamba Diop mi nga xamante ni moo jiite ONG Jamra moom nag la mu xamle ci plainte bi nga xam ne Wally Seck daal na koy def imam Makhtar Kanté mi nga xam ne moom mooy imam bu mosquée Point E imam Massamba Diop moom nag la mu xamle nee na bu ñu dofloo ba jàpp imam Makhtar Kanté moom nag dina wax ñi nga xamante ni ñoo nekk ay góor jigéen ci Sénégal nee na liste bi ma ngi ak moom te nee na am na ay kilifa yu mag yoo xamante ne ci wàllum politique ay góor jigéen lañ te bis bu ñu téye imam Kanté ñooñu ñëpp dana wax seen tur moom imam Massamba Diop yamul foofu nee na bëri na ay kilifa diine tamit yu nekk ci réew mi di ay góor jigéen bu ñu téye imam Kanté dina wax seen tur yamul foofu moom imam Massamba Diop nee na nag ministre de l'intérieur moom lu toll ci fukk ak ñaar ci ay récépissé yoo xam ne jox na ko ay association góor jigéen loola ci boppam moom moo ko jaaxal enquête yéen kay ñu fekk fa imam Makhtar Kanté moom nag mu daal di takk ba dëgër nee na bëggul benn masla digganteem ak Wally Seck maanaam bëggu ci médiation